deuxième vague la ñuy wax ci Sénégal coronavirus moo lëmbee àddina bi fii ci sunum réew njiitu réew mi yëkkate kàddoom ni couvre-feu ak état d'urgence jamono ji Ndakaaru ak Thiès ci loolu lañu nekk kajoor yi ña ngay génn ca mbedd ya di naqarlu Ndakaaru waay yi ña ngi ca mbedd ya ñoom it di naqarlu di taal ay pneu ak di baare mbedd yi di indil ay gàllankoor daamaar yi nekk ci xàll yu ñuul yi jafe-jafe dëgg lañ nar a nemmeeku ci réew mi ndax couvre-feu bi ak état d'urgence bi dina gën a yaatu ci biir réew mi gannaaw Ndakaaru Kajoor Mbàkke Kajoor nekk ci Kajoor ndax des na fa joor ay bayit ren ji ci màggal gi talaata bii di ñëw rekk lay doon ndax soppiku du ci am nañ ko may gët ndax Poroxaan dana am li ab laaj la ku ci am tontu nga tontu ko njiitu réew mi yëkkati na deuxième vague ba dóor ko ci ndoddi sénégalais yi couvre-feu ak état d'urgence metti woon lool ca pàcc bu njëkk ma ñaareelu pàcc bi nag jafe-jafe yaa ngay door foofa ca Ndakaaru ndax état d'urgence bi du wéy law ci biir réew mi ak couvre-feu bi ñi nga xamante si nii ñooy way takk der yi làpp nañ bu baax leen nag ci askan wi am na sax ay taskatu xabaar yu jël seen wàll ci nar wi ca sumb bu njëkk ba ñaareelu sumb baa ngook nañ ko doore woon ca njëlbeen ga mooy askan wi lañu doon caw yu metti ndax lànk gu ñu lànkoon a toog ci seen kër restez chez vous mooy li nga xam ni lañ doon wax ci mim réew ndax ñaareelu pàcc bi noonu lay demee liy mbir tey mbir mooy ni mu doore metti na ci ñi nga xam ne ñooy dund saxaar si ak yoon nu baare ñi di daw ngir fas yéene teel a àgg seeni kër askan wi baare yenn ci mbedd yi foofa ca Ndakaaru Grand Dakar ba ca fu mën a doon ci biir Dakar ak lenn ci Thiès askan wi tàmbuli di jànkuwante ak benk ñenkey dund yu tar ci seen dëkkuwaay